Mame Cheikh Lamp Production andi woon nga fi ay combat daaw mu neexoon lool waaye dafa naan lii nga ren nag moom moo dàqali woon daaw moom dañ ko bëgg a dégg parce que nag xam nga ñu wax yëmbal ak Bawol mais kii la Bawol tamit yaakaar naa ci làmb yàgg nañoo jaarul kàddu yàgg naa métti loolu moom yaakaar naa ne bu ngeen fàttalee ko tuuti rek waaw du mën a ñàkk parce que tête de file kii bëri naa tête de file kii sax bi dafa leer ah kii jàppawaalo mii daan na nga xarit dafa leer mii moo tax ma ne diggante ba wala kii ñu way ah seen diggante yàgg na de gars yi xam nga taal la xam naa ma taal jaay mais moo na jeg naaw di alimenté du mën a ñàkk gars yi nga ma taal bi Ibrahima Diouf mi wax xam naa versement la bëgg a jël Ibrahima na tisi aka mën a jaay tisi waaye képp jub sa borom wey ji borom feeraay bi mooy borom bàq ba aja caat nuyu naa la auzu billaahi bismillaahi diwaani yàlla Mame Cheikh waa dama yow allez Mame Cheikh kaay ginnaaw ma sant yàlla bu baax a baax di nuyu bi sallallahu alayhi wa sallam moom tey day bàyyi mu Cheikh aja dama sant sama waa ñaari waajur bu baax a baax ñaanal sama waay bu jigéen suñu borom bu fam bu baax du nuyu xaalis daay man tuuf daay wax naa ne fa sool gi du nuyu ku ma àndal ak particulier cat wàll bépp ak assistance bi ak GSM maa ngi nuyu nag bu baax a baax bu ma organiser nit doomu day tabax ci doomu day cat wàll maa ngi koy woo man digg Bawol laa dëkk kenn mënu faa génn maa ngi dëkk mën naa mbeel xaw maa ngi woo waa mbeel xaw yëpp mbeel xaw bàyyi leen ku nekk benn liggéey rek ngeen di Bawol Bawol jëree bi su ko defee xëy jabar tool bi mun a suwaare wala ko bàyyi leen yooyu affaire da daw làq yooyu seen fi ko mënoon nag maa leen dafa aja nuyu naa la dafa léegi bii rek kii espère lay nit dama ci sant dama ci jaxaroon jamaay jamaay fee jaxaroon jamaay xool ko ay fële fële waaw yaa ngi bii ginnaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi sant suñu ñaari waay bala ñu commencé ñu ngi jaar si Kewel bi ma ko bëgg a ngay bàyyi saa ñu ñu bëri jaay jàmm. Kewel magal kan la ci Bada Ndiaye waaye bu doon jàpp waaw yal na ko yàlla jéggal ñu jaale Kewel ñu jaale waa Bawol yëpp waa rek aussi waa Fulaay parce que Kewel suñu gars yi ñooy dox ci lépp yaa ngi ci lépp kontaan lépp si adam la ñu dox ci yow ku ñu paase du bada kii waaw ñu gërëm assistance bi ci tànk yëpp ñu gërëm promoteur bi la nuyu sponsor bi bu baax sootee muy kii jàmm ñu ngi sant si ñu ma àndal tey ñëw fii ci seen contrat su ne sama doom ngay jël ñagas ak sama doom de maire de Barra kii ba ma ko ci ñoom Soora ñoom laay sama doom lay bàyyi ma war ñoom dama ñoom Soora ñoom ñu ngi taw ma xam nga loolu dafa may quoi xam nga ñu sant naa ñëpp gërëm waa bool ñu ma ji yow bu waa ginnaaw raay ma ji yow bu woo ginnaaw raay képp nag su ma limee may juum dégg naa ko mën a foofu loolu débat wala jëli ko xam nga dafa ñëw sama doom ngeen daal dégg nga sama doom ngeen daal naa ko daal ma ci tànk bi yàlla daal sama doom ngay kon nga si la daal dinaa la daal dafa alquran ma ñëw ma koy jox ba léegi ñu noppee daa wala caat ba may bëgg war ma sa xarit wax la kii wax caat war ma sa xarit wax la kii donc caat ba may bëgg ba léegi ba kii mooy jagas ah dégg nga li ma la olof jaay sonn ma si ma la olof jaay ne wax ma sa xarit sa xarit woon la ki nga doon ma jël ma doomu dem la damay delloo ban sa taxaw rek dëgg ko dafa leer dama ko waxoon ne ko ba dugg Bawol daan fa ñagas daan fa soose maane mën naa la fi ñett yàlla ni boole sa bopp fii ngay yëg boole sa bopp boo gisee bu dugg Bawol da ngay taw ci yàlla booy wax del nooy waaye ban nooy caat si def dama la daal ba toog sa kaw maa bëgg soulagé wu jaxaar ak jamono ay maa bëgg ñu ñëwee mais dafa jàpp mi daa mel ni li mu nar ci yéen barki alxuraan nanul bisul daal day daal su la ñëw góor moom bi war waaye bari laa gëmul bopp man maa bañ ñu wax daal man ma xam ne ci man góor si war waaye bari laa gëmul bopp yow man do so kii la ma ko maa ngi nuyu Ibrahima Ndiaye yow sama ko man la commencé man rewal la ma sama nak boy man duma tapé sama ko Ibrahima Ndiaye man ko ñu wax la jàpp ñi bu baax Ibrahima Ndiaye yaa ko man kii ku dul moom maa ko mën maa ngi sant ci sa baax la ko na waa ji ko la kay ak waa ji waaw ñëpp nag baba dégg nga ma de fa am lu wax kii xam nga kii dama
mu wax lu ma bëgg mu samp ci taxaw lu mu wax caam seen yi nee waaw promoteur baa ngi nii taxaw caam ngi nii maa ngi nii sunu reliquat lañ ko teg wala ku daal yóbbu loolu wax nañ ko moom na mu tegal loolu si bam xaalis la sama xaalis la déglu ma maa ngi doon asal jabar nekk sëñ Abdou Karim Mbacke mooy sama sëriñ waaw sëñ Fallou laa doy loo moom laa yaakaar waaw bari sëñ Fallou bu na wax mu ak jaay di gis ñu ko ku daan ko xaaj maa ko fu moo koy def mais loolu nag parce que alxuraan no karim doo daan kenn sax man sëñ Cheikh Omar laa yaakaar borom Darou Mouhty bu laa yaakaar yow laa war a yaakaar su ma la ñëwaat dafa am prêt loolu amul débat li wax ci leneen mais xanaa laa ñëw man damay dee man da ngeen nar a mat si dama koy jël xanaa laa ñëw xaw ma bëgg naa billahi wallahi Cheikh Omar di taw xanaa laa ñëw damay teg laay rek ba pare da ngay teg damay diggante laa waaj damay teg sama reliquat da ngay teg ma ko amul la xaar jaay ñi ne sëñ Fallou laa yaakaar sëñ Abdou Karim may sama sëriñ loolu fàtte na loolu jël na ne loolu jël na loolu jël na laata gi ne suñu xaar ci loxo lay jaar loolu laa di kër léegi rek ma si ñëw loolu jël na loolu jël na loolu jël na le fu mu jaar ma daan ko lekk mango fu mu jaar naa ko daan lekk mango lu bëgg waa syndicat bu baax na li ma wax amul xam li ma wax amul sax donc moo ma daan jël la bëgg daan yow jàngal ak jëm laa waay mo ko daan yow ngi waay teel ma mo ma daan yow ngi waay man nag xanaa yow wax fi dafa isa bi la ko bëgg daan yow ngi waay isa bi yaa ngi neex la si yaa ngi neex la ala yow sa dëgg bu mel nii ngay teewal do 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 kat wu la so kat yi ñaari baxale ñaari pel na ah di de stress ba ni ngay def nii am na solo waaye léegi maa ngi leen promoteur bi wax ma daal mu ñëw ñu tàggoo. balaa ngaa wax promoteur waaw. maa ngi nuyu nag Cheikh Ba bu baax borom Touba PDC bu may ñibbi dafa am tàngoor yu doon jox ma yére yi. mooy yére moo doon day assuré bu baax a baax borom bu baax borom bu Espagne Sylvain Gueye wax la nii Sylvain Cheikh Ba bu baax Ba yaa ngi mu jeex maa ngi woon Cheikh Ba maa ngi lay baax si mbéy mbéy bu solo kër borom kër jaaroo waaw wuyu leen promoteur waaw wuyu leen promoteur dafa ne wuyu leen promoteur maam am naa wax ñu ma wax boobu naa wax boo daa wax kan dama ne maa la ko ñaan nee naa sama kër bu rusee rek si bëre yéen ñëpp góor tool ñoom kenn ñëwul loolu amul bon loo ma bëre fii amul góor gi tax ngeen bëgg a gaaw a ñëwee waaw jërëjëf waaye yow naa la daan yow yow naa la